ngi lay fay. naka mu. maa ngi sant. mais Balla Gaye numéro 2 dañ ko namm fii ci biir arène nationale ku ne xam na ne Balla Gaye numéro 2 buy bëri événement la ci biir Sénégal yan adversaire moo taxaw. ah ñun ñoo ngi ci ruq rek di xaar promoteurs yi pour bëggal amateurs yi donc de toute façon ñu ngi ci làmb rek ñu ngi entraîné ku ñu yàlla boole ñu bëre. le retour de Balla Gaye kañ lañ ko mën a xaar. xanaa am nañ ci yaakaar ne saison bi ren moom dinañ bëri incha allah. saison bi ak ban adversaire la Balla gën a ciblé pour bis bi nekk bis boo xamante ni bis bu mag lay doon bis bu Sénégalais di coow. waaw Balla Gaye nag am na dépassé na fu muy ciblé fu muy xoolee benn adversaire pour bëgg bëre ak moom mais daal bu ko yàlla jot na bëre ak moom. bu yàlla boole ak Balla Gaye mu bëre ak moom amul ay adversaires yoo xamante ni tey amateurs yi bëgg nañ ko tey dañ doon dégg ne sa diggante ak Modou Lo ñii ne combat boobu dina am ñii ne combat boobu dootul am mukk bi nga déggee loolu lan sa réaction la. non non amul dara may wax parce que lamb la quoi lamb moom ñii lay def bul buy tourné la rek. bul buy tourné waaw loolu moo tax amoon lu ci wax. pour une troisième fois d'accord nga Balla Gaye ak Modou Lo war a bëri. non man lamb laa fi nekkal lamb laa fi nekkal. yaakaar nga ni bés mën naa ñëw lamb boolewaat leen pour une troisième fois. lamb laa fi nekkal de toute façon lamb laa fi nekkal xaw ma luy xew suba donc li nekk sama kanam xaw ma ko li nekk sama ginnaaw xaw ma ko lépp suñu borom moo ko yor ba tax na nag li ñu war rek mooy nekk suñu liggéey nekk suñu entraînement dëggal suñu encadrement ànd ak suñu école de lutte ak staff bi bëgg bëggal suñu supporter ak am di jàmm. Balla Gaye Modou Lo Balla Gaye Tapha Tine wala Balla Gaye ak xale boo xamante ni Balla Gaye daf ko fas yéene mayaat sens. ku ma yàlla jox ma bëri. ndax supporteru Modou Lo yi ragal ko lan la. supporteru Modou Lo yi ñu ragal. mooy bu rëy wax nee na lan moo tax. supporteru Modou Lo yi ragal ko. moom tooñkat la xam nga day tooñ rek waaye supporteru Modou Lo yi ragaluñu Balla Gaye mais moom tooñkat la quoi bàyyi ko garaaw ragaluñu. non Modou Lo la lay ragal supporter bi ragaluñu dara. ah ñoom dem nañ ba tuddee ko foofu sëy na. naan Balla Gaye foofu sëy na la tuddee. mais oui ma. ci biir ci bul yàq bul yàq. non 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 waxal ci Modou Lo. waaw lan la Modou Lo lu muy daw lan la. non non déggoo mu wax la daay daw. déggoo mu wax mais supporter rek ñoo ne ñoom bëgguñu. dégguma ko ci yow laa ko dégg. mais tey buñ la indiloon tey avance Modou Lo. pour yéen ñaar ngeen war a bëri une troisième fois nan nga koy def. man min na avance. avance jaaxaluma ak bu mun doon nag mais lamb laa fi nekkal ku ma lamb boole rek naa bëri. sa diggante ak Siteu fu mu toll avancé na. Siteu 100 millions la laaj. nga fay ko 80 millions. ku ma lamb boole naa bëri. en tout cas adversaire yi ngi taxaw. waaw man li ma gis mooy combat bi pour mu taxaw ci Balla Gaye numéro 2 lay des parce que Siteu nee na combat bi ak Balla Gaye soxla na ko trop moom tamit est-ce que pare nga pour bëre ak Siteu. pare naa ko bëri ñëpp. kon combat bi fan la taxawee. ma taxawul fenn ma taxawul ci mën ah kon ci promoteur yi la des. waaw sa diggante ak Siteu. non ak mbër yëpp. sa signature la ñu namm. ah signature Balla Gaye la réew mi namm. soo Balla Gaye léegi toos. Tassar mais dafa mel ni yaa ngi préparé match suba. waaw gis nga ay Sénégal lañu ba tax na ñu ñaan léegi ndam. mais tey ni nga taxawoo fils de Balla tey ni nga taxawoo fils de Balla lu ne jaar na fi tey nga wane ni que yaay mag nga mag. non loolu xam nga ay xale moom boo yoree saa yi ay xale lañu xelu xale lañu ni ma ko ëmbee nii tey noonu laa ëmbee samay rakk yi passé ñi yàlla may leen ndam ñi perte ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu gën a set oui barke du salaas. mais Balla instant bi beneen Balla la ñuy gis da nga laqatu si ruq di entraîner wala lan la lan bu duñ toll nii beneen Balla la ñuy gis. ba ñuy mujjee gisee maa yow kenn ku nekk mel woon nii. waaw ah. mujjee gis xam nga ma xam. non bi ñuy mujjee gis xam nga yow changé nga actuellement. nii macha allah macha allah.